45 68 62 77 545 68 62 incha allah rabbi nga daal di koy jot ñu ngi nuyuwaale Mame Pathé mi ngi ci seetaan gi Assane dégg nga Moustapha Sarré li mu wax lii nag déggoon naa ko ci kii Mbacké député Touba bi nu tuddati sëñ Cheikh Thioro waxoon na lu mel ni ci kenn ci ñi yore sécurité Ousmane Sonko ci li mu daan posé ci ay kilo ak wàññeek bi mu ko laajee mu ne ko coono yi Ousmane di daw ak rythme bi ak yeneen yu ni mel Ousmane Sonko déggoon nañ mu wax lu leen lu ni mel Moustapha Sarré waxaat na ko muy daal coono bu ñu nekkee lépp li ko waral mooy liggéeyal Sénégal pour après résultat yi mën a feeñ te nee na bu ñu wàccul yoon wi léegi ñu gis Sénégal feneen. waxi na xasaxan nag na rek nag weer yi mënoo si gis ab coono boo fi nekk di ko wax Sénégal yi buñ ñu fontoo. wër na yàlla. mais ministre de la République bu ñu fontoo. moom ministre lan la. ki doon wax ministre la. non waxuma lool de waxuma kii wax. dafa ndànk rek. yow Assane non yow garde corps nga ma wax. alaaji kon ñaari point la ko garde corps yaa ko def ñaari point. woo fi garde corps. ñaari point la. nga ni bii ñaari point la xuma ñett. yow ci koo wax bu ñu fontoo. si garde corps bi ndax garde corps mënoo ni yow da ngaa war a dem entraînement dem salle di entraîner. di daw yor sécurité yow ministre de la République. dafa ndànk rek garde corps bi laay waxal de kooku moom du Momo bu doon Momo dina ko tenir ndax Momo li mu yor Ousmane Sonko attanu ko. non Assane ak sa bëreeg gi. wuy ma ngir yàlla sa bëreeg gi moom àggale ko rek. dinaa ko àggale. man dama leen di leeralal su may wëndi jël bàyyi ko mu xuus ba pare. dama leen di leeralal yow mënoo ni yow garde corps nga di entraîner di lekk ba regg di naan ba maa ne nga naan ay Ousmane Sonko. non Assane ba pare sax ñi gën a garaaw lay waxal nii de. ñi gën a garaaw laay waxal maa ko wax. non garde corps yi moom faale wu. maa ko wax non du garde corps Assane non koy babax boobu. alaaji foofu day nuuru non du ñooñu. parce que ay copains lañ. alaaji yow ni copain nga ko babax fi doon day non du ñooñu. waa GIGN lay wax. Assane waxul waa GIGN. yow waxal da nga ne suñu Cheikh Thioro nee na Momo. yaa ko wax maa wax Momo. maa ko wax. alaaji maa tudd Momo. waaw ma ne suñu Cheikh Thioro nee na kenn si garde corps am yi. déedéet man de garde corps bi ma xam ñenn li ko Sonko teg dafa metti par rapport ak bu njëkk. diglul Alla Assane waxuma Momo dama ni. Momo sëñ Cheikh Thioro nee na ñi yor sécurité am. te ba muy wax Assane daal ba Momo lay wax. waa diglu rek Momo. waa GIGN. Assane xam nga GIGN mooy ñooñu di kagule. man kagulu ñoom amatu fi. non GIGN laa wax. man waxuma ak seen. ñooy wax man Momo laay waxal. bàyyi ko Momo laay waxal. Momo bokkul ci sujet bi. man mais Momo Momo yaa ko fi indi yaa ko fi indi. yaa ko ci dugal garde corps. yaa ko ci dugal. non Momo doo ko fi tudd parce que. yaa fi dugal Momo de. kon da nga koy retiré da ngay dindiwaat suñu Cheikh Thioro ak Momo ji nga indilaat moom. mais tudd ma Momo. ma léegi GIGN laa wax. non léegi nee naa GIGN léegi. non seen bu ko ma yooyu seen li ñuy daj Sonko mënu koo daj seen li ñuy daj Sonko mënu koo daj ba ñuy wooti jooytu naan ñu dañoo sonn kon ñooñu du seen. waa léegi génnee say point te wax ko waa léegi waxal nga nit ñi bu ñu fontoo. élément bii ma dégg. waaw kii ko wax. un ministre de la moom xanaa daawut liggéey dana nelaw rek tëdd si clim yi raay biir kan maam Momo. waa léegi yow dégg nga ni Momo ministre bi laa la tegal nii. kii ministre bi lan lañ ko fal. xamoo. non xam moo ko kay maa ngi koy doog a dégg tey sax. Moustapha Sarré xamul lu mu doon. waaw day xam moo ko. waa léegi jàngatal. en tout cas daal nañu liggéey indi ñu résultat yi ñun ñoo leen gën a sonn foofu li ñu daj ñoom dajaguñ ko ministre yii nga xam ne mi ngi nii. waaw kii mooy Moustapha Sarré. waaw bu fekkee ne ñoom mënuñu nañu bàyyi mag ñi yéeg gone yi yéeg mag ma ngi bàyyi xam nga ñi dañuy wane ni ñoom ay mag lañ kon nag jot na sëkk président xoolaat jooyantiwaat. Assane na xaaral man ab sujet laa la jox nag. waaw fi nekk naan ñi ay mag lañ. ñi ngi jooytu yow 1 mois ngay jooy naan dañoo sonn nag dañoo def nii 1 mois. mais lu tax nga. non waruñoo jooy dañoo war a wax ni. léegi xaaral li ma la jàngatal lu tax nga génne ci ay 1 mois ñuy jooy waxuma la jooy de dama ne. jooytu laa la wax déedéet du jooytu de Assane xaaral. dañoo sonn dañoo def ni liñ ñuy teg nangam liñ ñuy teg loolu du jooytu kon lu ñu xamee loolu lu ñu laan laaj réew mi ñi saaroon wax lii war a xam ne président Macky Sall ñu ngay jàmbaar lañ discours ñi mel ne ñeneen ca internet ba naan ña ngay jooy toog ña ngay ki waxuma la ay jooy dama ni la wane na ci xeetu liggéey bu ñu nekk ak liggéey bu tar bu metti ba sax seen njaboot yi gisuñu leen itamit liggéey bi nañ leen saytu de nañ leen saytu am na journaliste yoo xam ne dañu nekk fii ba yenn heure naan dañoo nekkoon si réunion yeeg dañoo jàddoon fii seen njaboot yi mënuñu ñoo gis xaar da ngay xaar ma àggale la li ma lay wax saytu dégg nga da ngay xaar ma àggale li ma lay wax wala ma bàyyi la question man kay dinaa bëgg nga jox hélas rek léegi pare nga ci waaw boo ko joxee ma jël de waaw kon kay loolu nga da nga naan ma soo bi lii nga ma jox kat xawuma ci dara joxal alaaji waaw joxe hélas xamoo ci dara waaw waaw loolu ngay wax kay soo waxee loolu ñu teel a déggoo ma ak yow waaye yow ni bëri naan un ministre de la république bu ñu fonto naan waa GIGN yaa leen tudd de nga moomoo defee de alaaji
ki ñu dégg kii ñu doon déglu léegi moom mooy porte-parole du gouvernement Moustapha Sarré